saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu gën a tedd di leen siyaare ngeen jàmm ak siyaare di leen ndokkeel di leen sargal di leen tatagal ñu jiital ci kàddu yi ak kàddu yu nuyoo yi xalif général de Mouride Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na ko fi yàggal te wéral ko di teg xalifa Mame Abdou Socé muy Baye Modou Khari ak Baye Mbacké xalif Cheikh Ali Daara ak mboolem seeni rak ak seen gannaaw ñëpp ñi ngi nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax di leen ndokkeel ci bis bi muy bis boo xam ne ñëpp a ko bokk di bisub ndigal bisub jaamu yàlla bisub barkeelu bisub yaakaar niñ koy tënkee ci at mu ne rek ndigal la loolu sëñ Bay Fallo la jóge woon ñëw ci sëñ Massamba Ndumbe muy gàmmo bisu gàmm bu delsee war koo taxawee war koo màggal muy dox ba dëgg ni si ngeen ñaan sunu borom teg ci loxo te gën koo dëgëral te lépp luñ ciy def ci ay tuyaaba yàlla na suñu borom nangu boole ne ko noonu ak kilifa yi juuti taw mel sëñ bu saax ba ci sëñ Massamba Ndumbe sëñ Ali Daara ñëpp rek daanaka buñ koy tënk maanaam dayoo bis bi dëgg-dëgg ni ñu koy waxee toujours rek mooy Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi bay gàmmoon njaareem danaa woo mag ñi ne njàmbur ak fu ñu nekk rek ña fa gën a jege ñiy ñëw njaareem di ko fekk si di ko gàmm si àdduna yi dox ba mu jox sëñ Darou Assane ndigal muy gàmm njàmbur ba mu ko fay def ba mu mujj muy wax mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk njàmbur ñi fekk sëñ Darou sëñ Darou yi dem ba jamono ma jox sëñal dara bés bi ne ko dee ko màggal fa nga nekk ak taalibe ñu la fay fekk si yàlla dogal ñiy doxal loola di doxal loola ba jamono sëñ Cheikh Mbacke woote Louga mag ñëpp dem wuy ji ko fa muy bisub gàmm yàlla dogal na fekk na gàmm gi mi ngi doon dox nag li jiitu loolu waaye mag ñi seenu tal seen pas-pas moo tax lu sëriñ mu daa woote wala fu mu naay ci rek dañuy bàyyi lañ nekk dem fekki ko ba yàlla dogalee bañ gàmmoo ba ca bët set ba ñuy toll ci tàggatoo sëñ Massamba Ndumbe wax sëñ Mbaye Fallo ne ko bis bi sëñ Darou Assane joxoon Cheikh Ali Daara muy bisub gàmm gi dañ ko doon màggal te ndigal yi ñu wuy si sëñ bay na ko kon jox naa la ndigal ci yow bu bis dikkaatee bis bi dellusee na nga ko gàmmoo jox naa la ci ndigal bis bi dikkaatee na nga ko gàmmoo mag ñaan na wax nañ ne fa mu ko waxee sëñ Massamba Ndumbe foofa leen taalib leen ñi ma ànd leen dégg ngeen ni sëñ bi wax ñoo ko déggandoo foofa la sampo ba tey jii ñaan yàlla sëñ Moussa yàgg koo taxawee yàlla defal ko ci ndam lépp luñ ci def na yàlla tax te xam ne liñ ci wut rek mooy jëlale la ndigal gi nga xam ne ndigal la sëñ boo ko joxe waaye gàmm moom li sëñ Tuubaa jàngale ci jës bu doy na sëkk ci koy gàmm waaw doy na sëkk doy na ab yóbbal doy na yaakaar ndax fa innahu kaman xadar yawma hunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasara xayral wara mu fay mi loolu doy na sëkk ci lu waay di wut mi lépp a ngi ci biir képp ku ko teewee man nga mel nga ne ku teewee yawma Hunayn mi bis bu tar bu metti waaye ba nga ko tey da ngaa muñ boole ci
wayam badre wa nasar mën ngeen ko te badar da nga xam ne l'islam fa la rëcce maanaam fa lañ ko libéré mel nga ne ko tey yor boobee mooy moom lu mu naan wayam badre wa nasar xëy na fay mais tam mel nga ne ko tey badar dimbali yonent bi nga xam ne mooy borom dégg gi liñ koy màggale nag mooy sunna yi ngay xam ne sëñ Tuubaa noonu la ko waxee ñu màggal ci jës bi rek mooy teg ko ci sunna ta'zimu bi sunnati yaquduna lil janna bis di yaadu du mel li mu wax sul maasam nee na ngeen ko màggal te màggal ngeen dama dëppoo sunna da ngeen ko teg sunna bu ngeen ko defee seenu wamatu ko àjjana mi ngi ci biir seen doole ko xewalit mi ngi ci biir waaye nag it ki nga xam ne da koy màggal tey sellal màggal gi loolu la ko sëñ bi digale ak yooyu gën naa yaatu loolu gën naa mën a tasaaroo waaye nag jotaay bi xam ne tey kilifa yaa ngi toog ñi ngi jéggal foofu asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaay la si min najlil xasanu jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaay la si min najlil xasanu ataatu sulasi tarjo wataamuloo miman loo xabadaa kinmaan wal xalanoo folam ben yaraa diyan ka mutalibun an jaakal fawsu min مولاك والمكنى فلا تسل في تقى ورشد مجتهدا كي لا يلاقيك الهزيان والفتن فلا تسل في تقى ورشد مجتهدا كي لا يلاقيك الحزيان والفتن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fu ngeen fi man di ne ñu ngi yëkkati kàddu kër Sëñ Daaru Xasan ci turu Sëriñ Abdul Qadir mu yàlla dogal mu toogee jotaay bi waaye jaar ci jom jëmit Sëñ Moustapha Fati ak seeni rakk ak njabootu Sëñ Daaru Xasan gépp di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu fi toogaayu Cheikhuna Ahmadul Khadim radiyallahu anhu di ko ñaanal moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom gën ko fee yàggal te may ko wér mu àggale ay mébétam ci diine ji yoon bi bokk bi réew mi adduna bi na mu ko bëggee nu ko wenjortam nu ànd ko moom kon gannaaw bi ñu leen nuyoo boobu yëpp ci turu sëñ Abdul Xaadir kon tey jotaay bi di jotaay bu am solo di bés bu màgg bu fi yàgg kon nag di bésub njabootu Sëriñ Ali Daaro gépp waaye bésub njabootu Sëriñ Abdou Soose gépp ci njiital sëñ Modou Khari ak sëñ Mbàkke Xujja ak seen rakk yi leen toogal ci jotaay bi di sëñ Taala ñoom ñii ak bokk yëpp kon gannaaw nuyoo bi bis bi sëñ Moustapha Sang mi jël kàddu wax na lu jëm ci bis bi muy gàmmu solos gàmmu waaye solos it gàmmu gii fi mu tàmbalee ak li ko sabab ak ndigal yi
ko taxawal fi mu jóge doy na sëkk macha allah buñ ne nangam ji Cheikhuna Ahmad al Khadim radiyallahu anhu moo ko doon def ay taalibeem yëpp wala yam jàppandi di ko fekk fa njëriñ mu daa ko ànd ak ñoom di ko def nam ko daa defe ci sellal ak tege ci sunna waaye nag mu dem ba jox ndigal jàmbaar ju toll ni sëñ Darou Hassane am ak nam toll woon ci moom mu jox ko ndigal mu di ko woote foofee fa njàmbur ni ko sëñ Moustapha Sang waxee ba sëñ Darou Hassane it àgg ci ni ko sëñ Touba doyloo mu doyloo ko ab taalibeem bu ñuy wax sëñ Ali Daaro moom itam jox ko ci ndigal mu di ko woote foofee ca Njóob ak la ko wëse taalibe yi ak bokk yi ak dëkkandoo yi di ko fa fekk loola nag njaboot gi di ko donnante di ko jokkalante ba mu agsi fii macha allah sëriñ Moustapha Absa ak sa waajur wi di sëñ Moustapha Sang ak seen kilifa yii toog ak yi toogul yëpp ak bokk yi ngeen ko seqal ak taalibe yi kon ci loolu sëñ Abdou Khadir mi fi toogaayu sëñ Darou Hassane mi joxe woon ndigal ci bis bi ba agsi ci sëñ Mbaye Fallou ni ko sëriñ Moustapha Sang leerale mu joxe ndigal ñu di ko defee ci bis bii di bisu gàmm bu dellusee ngir sabab su taxoon bis bi fànq te mooy ndigalul kilifa di sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ma woote ca Louga kon loolu macha allah bu mbir mi demee ba agsi ci seeni loxo ngeen téye ko di ko dundal kon loolu day wane ni rek la woon démb ak barki démb dara jógu fi la woon démb ak barki démb nag bu fa jógewul ñu tey ñii ñoo ko fi téye waaye ñu tey ñii saa buñ ko bàyyee rek mu jóge fi adduna kenn saxu fi loo fi gis mu sax rek jokkalante la ku agsi rek taxaw ca taxawaay ba nga ca war a taxaw bu la yàlla wàccee kësës téye ci fu lislaam àgg looloo ko fa àggale suñu yoonu murid bii fu mu àgg moo ko fa àggale te sëñ Darou Hassane gii fu mu àgg looloo ko fa àggale kon sëñ Moustapha dañuy gis ne xëy na ci ku mel ni man boo ko ci nattee dañuy wax ne say at bariwul waaye nag ku doon mukallaf rek suñ boroom bu góor xasee am fukki at ak juróom-ñett jàppee na ko mukallaf jàppee na ko muy ko xàmmee ba lépp lu mu defati daf ko koy jàppe du ko jàppe ak ngone kon nag ku dem ba weesu loolu lépp buñ la dee tuddee gone it xëy na daa am ñu la mag rek lu baree bari moo tax waaye dootoo gone kon nag ñi ngi sant bu baax a baax sëñ Abdou Khadir ak njabootu sëñ Darou Hassane gépp ndax loolu ñoom itam ñoom la war ñoo war di saytu mboolem fu ñuy liggéey bi ak di dundal la woon démb ak barki démb doonte ëtt yeeg cër yi yaatu na waaye nag saytu gi ñoom la war kon nag li nga xam ni moom la sun borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek dañ laa yónni ngay seede ci képp ku def lu baax lu jub lu dëppoo ndigalu yàlla nga seede loola pay nag ci yàlla ne fay moom ci sun borom la ne su ko defee it képp ku nekk ci lu baax mu di ko bégal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko sun borom wax ci kookee mu di ko xamal ni kat yaa ngi ci yoonu aljanna te boo teggiwul sa tànk ëllëg aljanna ngay dëkke waaye di xuppe it nag ci képp ku nekk ci safaan mu di ko xamal ni kat yaa ngi ci yoonu safaan te boo ci teggiwul sa tànk ëllëg safaan ba ngay jëm kon nag yóbbu ca safaan baag yóbbu aljanna nag ci sun borom la ne
waaye sun borom moom moo ko sant muy seede lu baax di ko saxal di bégal kookee koy def waaye di seede it ku defub safaan mu di ko xupp waaye di ko tiitloo ca la muy def ngir mu dellu ginnaaw kon nag loolu du fi jóg bu fi yonent bi jógee it ku ko fi wuutu rek ndax képp kuy taxaw di woote jëme ci lislaam jëme ci gëm yàlla jëme ci gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëme ci liimaan lislaam lihsaan ak sellal ak dundal sunna si yonent bi rek kon yow yaa ngi ci taxawaayu yonent ya doonte doob yonent waaye yaa nga ca seeni taxawaay bokk nga ca ñu leen wuutu kon nag loolu day tax bu lu mel nii amee fu fi lu mel nii di am rek sëñ Abdou Khadir da caa am wàll ak taxawaay moom war a taxaw te mooy noonu ma waxe woon rek lenn lu ne muy seetlu di gëstu ba xam nu muy demee lu jëm ci njaboot gi rek kaaraange li day mel ni moom la war kon saa su ne fu ne war na fay dawal bëtam fu ne war na fay dawal noppam ba xam njaboot gi ñenn ñu ne fañ nekk luñ fa nekke suñ fa nekkee lu jub mu di leen ay cantam di dem ci ñoom ak i ngërëmam ak i déelam su fekkee ni ña nga ca leneen nit ay kàdduy tereem ak i xuppeem ak i tëkkoom di jëm ca ñoom kon loolu nag mooy jotaay bii ma toog ak kàddu yii may wax lu jëm ci solos gàmmu macha allah li ci sëñ Moustapha Sang wax doy na sëkk leeral na gàmmu gi histoire ba fi mu tàmbalee ba fii nu toll kon sëñ Moustapha Absa ñu ngi lay sant say kilifa yëpp noonu ma ko waxee tàmbalee ko ci sëñ Abdul Qadir ba ci njabootu sëñ Abdou Socé gi ci njiital sëñ Modou Khari ba ci njabootu sëñ Ali Daara ci njiital sëñ Mbakke ak rakkam yi fi teew yëpp ak njaboot bi ak sa kilifa gii di sëñ Moustapha Sang ñëpp ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal suñu borom mi kattanal tey dëgëral yàlla na la gën a kattanal te gën laa dëgëral gën laa tëbbu ay xiiwal ak i wërsëg ba liggéey bii ak lu mel nii lépp nga mën koy gën a jëme kanam ba fi ko waajur wa bàyyi woon ak mag ña nga yóbbu ko fu gën a kawe ànd koog bokk yëpp ànd koog taalibe yi ànd koog kilifa yi kon daal loolu mooy kaddu yi nga xam ni moom lañ doon jottali ci tur sëñ Abdul Khadir xëy na ci wàllu soññe moom itam mooy rek macha allah mi ngi rafetlu ànd bi ci bokk bi muy kon njabootu sëñ Ali Daaro waaye njabootu sëñ Abdou Socé gépp boole giñ boole seen bopp déggoo di yëkkateendoo di tegandoo lu fi yëngu ci barab boo demee fekk fa ñu ca des ñëpp ñu ànd ko loolu it day lu am solo loo xam ni moo taxoon mën nañoo wax ne moo taxoon sun borom di sàkk ak bokk moo tax saa su ne ni ma koy faral di leerale may wax ni sun borom day li tax mu bind jinne ak nit wax na ko waaye noonu mu ko waxee it la waxee li tax mu bind nu nit nu bindee li tax mu bind jinne ak nit ñun ñëpp xam nañ ko ama xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun sun borom nee na bind nu lu dul ngir ñu jaamu ko rek moom soxlawul wërsëg ci nun ba ñu di ko jox wërsëg moom du lekk sax bay soxla ñu di ko jox muy lekk kon foofu la leerale li tax mu bind nu waaye am na feneen foofu leeral na fa li tax mu bind nu ci kayfiya bim nu bindee te mooy bi ma wax léegi kenn ku ne juddu ci way juru góor ak wu jigéen ak i bokk mu wax ni yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa untha
wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu gis nga li ta'aarafu jooju nee na moo tax mu bind nu ci nim nu bindee ñu naan giir sàngam ba àgg ci peuple sàngam ba àgg ci famille sàngam nee na li ta'aarafu rek la li ta'aarafu nag li yaatu la ngir ngeen xamante ngir ngeen dimbalante ngir ngeen aarante ngir ngeen kenn ku ne jàppale sa moroom dëgëral sa moroom taxawal sa moroom taxaw sa moroom ca lan ko tanee su boobaa ñëpp dañuy ànd macha allah mat sëkk bu fekkee ni ki wërsëgam manqué ki wërsëgam mat jàppale na ko ci wërsëg lam manqué le foofa manqué yi dootuma feeñ kim xelam manqué kim xelam mat jàppale na ko ca xel ma foofa xel mu manqué ni dootu feeñ ndax bu naroon a def loo xam ni du xel mu jub waxtaan ca mbokk mi mu ni ko loolu kay ëpp naa def bul defee noonu defeel nii defe ne bu génnee def kenn du xam dañuy jàpp ni loolu xalaatama am xelal ma fekk nag mbokkam moo ko xelal kii manqué woon ci wërsëg it bu defee la muy def dañuy defe ni am amama fekk mbokkam a dugg ak moom ci mu néeg làmb poosam jox ko dam koy jox ñu ànd ne cell génn mu def ca pénc ma ñëpp ni diw day macha allah tey def na nangam ak nangam kattan gaag kaaraange gaag lépp rek noonu lay demee kon loolu sun boroom a ko wax kon nag li ñu may indi ci loolu rek mooy kës sëñ Ali Daara kës sëñ Abdou Socé jàppante gii ngeen jàppante di bokk seen lépp rek na ngeen xam ni kon yéen a ngi ci ndigalul yàlla yéen a ngi ci ndigalul yonent bi yéen a ngi ci ndigalul sëñ Tuubaa yaakaar naa yetti ndigal yooyu nag ku yàlla baaxee nga ne ci bañ xamal la ni yaa ngi ci loola saa boo xëyee da ngaa war a seet lu koy gën a dëgëral kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla nañ ko yàgg fekke yàgg koo tase yàgg koo màggal yàgg koo dundal te sun borom di ko gërëm di ko nangu di ko yéegal ci foofee ndigal li bàyyi ko sëñ Mbay Falloo sëñ Daaru Asan Cheikhuna Ahmadul Xadim kon lu leen ca sun borom defal rek nangul leen ko yàlla nañu ko yàlla sax di defal ci sunuy ndaje nu itam mboolem ñu nu fi jiitu woon nag sun borom tabaaraka wa taala yàlla na leen gën di kaweel gannaaw moom du jeexal moom sun borom lu mu mën a defalub jaam ba jaam bi defe ne sun borom jox na ko lépp fekk na mën nañoo wax ne denc na leneen te bu dencul woon leneen it moom saa bu ko neexee sàkk te du sonn bu dencul woon leneen it bu fekkoon ne sun borom day dem ba doon ko day dem ba jeexal waa koo xam ne bu jeexalee fa saasa mën naa daal sëkk innama amruhu isaa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun diggante ñaari baat yi ma mujj a wax rek ci lay def lépp nga xam ne fi ma tàmbalee wax léegi mooy daata daaneel lu mu bëgg taxaw na ci kanam rabbu samaawaati wal ard jërë ngeen jëf saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye